asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokki Maroc rawatina mbokki waa Dakhla ngir lu jëm ci waajtaay journée xasida bi ñu amal fii ci Touba Maroc Dakhla di dëppoog le 13 avril 2019 ci ndigalu Cheikh Mouhamadul Mountakha Bachir di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér jëwriñ Ousmane Diouf di jëwriñu Touba Fatou Khafar Dakhla di yëgle réunion générale bu ñuy amal dimanche ji ci kër sëñ Touba di dëppoog le 10 mars di ñaan na ko mbokki taalibe yépp teewe bu ko kenn wuute ndax nañ fa waxtaan yu am solo ngir lu jëm ci waajtaay journée xasida bi